الاخبار. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا كريم. اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة. اللهم إنا نسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد وآله ذخرا وشرفا ومزيدا، أن تصلي على محمد وآل محمد، وأن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآل محمد، وتخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد. صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إنا نسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، ونعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون، برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أهل الكبرياء والعظمة وأهل الجود والجبروت وأهل العفو والرحمة وأهل التقوى والمغفرة. أسألك بحق هذا اليوم الذي جعلته للمسلمين عيدا ولمحمد صلى الله عليه وآله ذكرا وشرفا ومزيدا، أن تصلي على محمد وآله وأن تدخلنا في كل خير أدخلت فيه محمدا وآله، وأخرجنا من كل سوء أخرجت منه محمدا وآل محمد. صلواتك عليه وعليهم أجمعين. اللهم إنا نسألك خير ما سألك عبادك الصالحون، ونعوذ بك مما استعاذ منه عبادك الصالحون، برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم يا كريم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج والنصر والعافية. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخزي. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان الله، وصلي على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده.
لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأشهد أن محمدا عبده المنتجب ورسوله المرتضى أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة رسالة والنبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر والله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر على ما هدانا الله أكبر على ما رزقنا من بهيمة الأنعام والحمد لله على ما أبلانا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يقول رب الجليل العزيز في محكم تنزيله بسم الله الرحمن الرحيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم وكذلك سخرها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين صدق الله العلي العظيم بقي نيغي غرم يالا ci xewalam yu bari yi nga xamé du deñ di topti ko ci ñun di soti ko ci ñun di ñew ci mbax gi nga xamné mi ngi ñukay defal jamono bu nek te musul dak ci mom ndax mom moy borom mbax mom moy latif moy rauf moy jalil moy jawadul karim melokan yu bax yeb moko mom ndax li bax lepp ci mom lay joggé te du fa jeex
tamam itam suñu borom bobu subhanahu wa ta'ala du son ci def lu baax ci yokkat itam bis bi bis la bo xamni yonati bi sallallahu alayhi wa sallam neena ci lamiñu maulana ibnihi hujjatullahi wa walihi ja'far as-sadiq al-musaddiq neena bis la bu yalla moko may julit dafa len ko fet ñoko mom ñu ci bege di ci bekk ci bax yalla di bekk ci ñoom buñ la waxe bisu fet do lek bi naan bi jamm ci lool yapp ci la bok ciol wi sata gay ni olaf di wax sata gay moy les festivités waye fet bu yalla ne bisu fet la ci julit moy sa bu yalla xolé julit bi day bekk ci mom pendant toute la journée sa bu yalla xolé julit bi day bekk ci mom ak nu meuna met jamono bob ak nu mu ci meuna mel motax imam ni legui nak yentam def len ko sen bisu fet ginaaw yalla ci mbaxam def nako bisu fet moy sa bu len xolé ak nu ngeen meuna mel ak lu meuna nek ci yeen ak lu meuna joge ci yeen ci ay jëf yalla day contane ci yeen ndax defal len ko fet dispense la pour toute la journée ndax li ngeen nek ci wilayatu ali muhammad ndax nek gi ngeen nek ci wilayatu ahlul bayt moy don gi ngeen don shi'atu ahlul bayt les shi' da ahlul bayt motax yalla jox len ko neena yeen rek nak yeen ak mom kenen ku ci am lum ci am dako tatane fi yeen mais yeen ak mom salawat ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali legi sa bu len yalla xole day bekk yeen itam ci bin journée bi fexé len ba bu ngeen xolé sen bop bekk moy lan bu ngeen démé moment bu ngeen tollu ci journée bi bu ngeen évaluer sen bop ngeen yek ni defagu len erreur djuma gu len waccagu len waccaguñu yoon bi nga xamné ci lañu yalla tek imam ja'far sadiq salamullahi alayhi neena nonu ngeen di fêto yeen bu ngeen bëgge nek dans une ambiance de fête fait en sorte que vous ne tombez pas dans l'erreur ni dans le péché du ngeen ci djoum du ngeen ci wacc sen ligne du ngeen ci def wala ngeen wax ci lu yalla téré du ngeen ci mel lu yalla téré en ce moment là yeen adopté ngeen jour bi niko yalla adopté pour yeen pour mu nek fête ci yeen néna lolu la leen di denk ci bisu fête bi mu def ko nak pour ñom ahlul bayt alayhimus salam muhammad ak njabotam bi yalla tanal bopam ak kep ci njabot bi ku nek ci ligne bobé di ci son bu baakha baakha ba mu nek ñom zohra zohran moy ganjab budul jeex une valeur suprême wa sharafan mu len di doli wat itam mbax di yok sen mbax bu len yalla xolé yokal len bu len yalla deglo yokal len sa buñu noyé sa buñu instant buñu ci dundu ñangay yok ci walu yalla sharafan wa mazidan mu nek ndolent ndolent rajou rajou bonus et des bonus en permanence et de façon perpétuelle lolu moy bisu fet ñu ni tabaski dañuy def ay sacrifice dañuy tour deret dañuy genn yapp yalla ni ma wax ak yeen lan yanal allah jamais dune yapp waw les chers mom la yalla soxla wala moy egg ci yalla wala dima'uha ce n'est ni le sang versé deret joju du tour du lool la ci yalla soxla du lol la ci yalla xol c'est un acte bu am lu muy symboliser acte bobu ñu rendi xam diko fété mu nek li nga xam moy symboliser fété mo ko manam mo koy jëmmal yalla subhanahu neena du dara ji la soxla du yapp wi la soxla du xarmi wi la soxla du acte bi la soxla mais li nga xam ni mom moy dynamique acte bi li tax acte bi jog moy at taqwa minkum walakin yanaluhu taqwa minkum ragal yalla gi nek ci yeen moy mom la yalla soxla ragal yalla moy lan neena li nek ci yeen dynamique bobu nek ci yeen ko lere gogu ngeen fas ak man te diko jeumal ci wilayatu ali ibn abi talib bi ngeen accepté ni dug ngeen ci wilayatu ali ibn abi talib nangu gogu ngeen nangu kilifte fo ali ndax moy deugal nubuwatu sayyidina muhammad neena lol la yalla xol jamono bi ngay def acte bi est ce yow mi ray sa tabaski anta min al muwalin am min ghayrihim ndax yow bi ngay ray tabaski yalla ngi lay xol malaika yalla yi yalla sant ñuy enregistrer jamono bobu ñi ngi lay xol
ñi ngi def ay vérification de compte ñi ngi lay auditer est-ce que ci ñun la bok wala bokku ci ñun est-ce que ci njabot gi la bok wala bokku ci ñun ndax imam jaafar sadiq sallallahu alayhi daf ni yalla ngi leen di nangolé ci suñu wilaya ñun yalla mi ngi leen di nangolé prétexte bi tax yalla di nangu seeni jëf di leen yërem di leen xol xolu ku nekk ci fé parce que yene ngi and ak ñun vous faites partie de nos partisans da ngay na bok ci suñu talibé nangu suñu wilaya weddi ñi nga xamné andu ak ñun ndax néna ñaar rek mo ci nekk niko yalla waxe ci alquran ñaar rek la ben ñu bok ci côté a mba ñu bok ci côté b amul benen point amul benen fété kay hada min shi'atihi imma ñu bok and ak yonentibi ak wa kër yonentibi farando ak ali ginaaw yonentibi ak lu mëna xew farando ak hasan far ak husayn far ak imam al mahdi gina biñu rombé mamam yépp ba ex ci mom mba bok ñu nek ay nonam amul possibilité am troisième position une position de neutralité imam jaafar rena munta nek te yalla ko jikko wax ci alquran hada min shi'atihi ki de mok yonenti bi ñoo and talibem la gem nako nangul nako wa hada min shi'a min aduwihi kenen ki ci dess mba ñe ci dess nak ay nonam lañu ak luñu mëna wax ci mom ak luñu mëna def ay non lay yalla neena jamono bi ngeen di def seeni acte bu ngeen mëna defati muy tabaski muy ko muy aj muy julli muy azaka muy saraxé muy jokk mbokk muy maye khalis muy mbax ci yeen pour ma fay len prétexte bi moy ngeen bok ci shi'atu ali ibn abi talib ndax shi'atu ali la yonenti bi wax ni ñom la yalla tuddé al mu'minun way gami les véritables croyants les croyants il y a pas de moyen croyant et véritable croyant les croyants ñi nga xamni nangu nañu gëm nañu yalla lolu la yalla wax motax mu ni waylu tukabbiru laha ala ma hadakum ala ma hadakum ngeen di magal yalla nak di sante yalla fekk ngeen nek ci bir cadre bi nga xamni ci la leen joxe njub cadre njub ban la moy cadre wilayatu ali ibn abi talib imam jaafar sadiq sallallahu alayhi ben bis ben ci talibé dafa ñew niko yabna rasulillah dama bëgg nga ñaanal ma dugg aljanna ndax yeen seen ñaan yalla koy nak mu garanti ndax dal bëgg na len andana ak yeen mais ana wajilun khalif j'ai peur je suis inquiet j'ai pas confiance en moi imam niko de yow kay da ngay ñaan baña genn aljanna fastaghraba rajul mu xol da ngay ñaan baña te genn aljanna xana xamone aljana moy wilayatu ali muhammad aljana moy nga bok nga nek suñu shia de lolou moy aljana yaangi bir aljana legui kay sa problème moy ñaanal yalla pour baña te genn aljana lolou moy lan ku xass nek shiatu ali muhammad yaangi aljana salawat ala muhammadin wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad wa ali muhammad tu as embarqué déjà dans le bus transportant les fidèles vers le paradis imam jaafar legui bus bu wacc rek yow bus bangi bo waccu aljana ngay téré so waccu le wilayatu ali muhammad wilayatu ali muhammad moy nangu japp ci sen boom nango don sen talibé ma wax ko ci neneen moy nango don sheet dafa chargé nak dafa dis ben ba yow sheet nga rek man la tital non lañuy xëbalé non lañ leen di xëbalé lool la yonent bi doon wax ni moy tumuranké gi nga xamni da ngeen ko dund tumuranké comme si amulen ben soutien comme si amulen fenn fu ngeen wéru ëlëk non ngeen di def tumuranké dinañ leen traité lu nek dinañ leen diñ lu nek ba di ngeen egg fo xam bu ñékki shit la rek bo godul goor deug mba ngay jambaaru jigen deug da ngay tit bayyi néna lool moy valeur bi mo lay wane mo baax japp leen ko ca japp ya nga bir aljana bul genn rek wot bay di nga dem aljana lool la maulana wax talibam ba bok yi ñoo ngi sant yalla ci lim ñu defal ci xewal yu bari yoy yeb diko ñaan mu dolli ñu dolli leen wa ni sabbitana ala wilayati amiril mu'minin imam ali alayhi salam mu bolé ñu min junudi maulana baqiyati llahi tayyibati tahirati sahibil asr wa zaman bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا فردا صمدا حيا قيوما لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وأشهد أن محمدا عبده منتجا ورسوله المرتضى أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره الكافرون وصلى الله وسلم وبارك وترحم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم المصطفى محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ورثة رسالة ونبوة حجج الله علينا وعلى الخلق أجمعين وعجل الله تعالى في فرج وليه وخليفته في أرضه بقيته الطيبة الطاهرة سيدنا ومولانا صاحب العصر والزمان الإمام المهدي المنتظر ابن رسول رب العالمين مولانا شريف محمد علي حيدر ينيان يالله كو يالله يوكو وير يوكو كو كانتال دوليكو من نعمه يوكو كو ليب رياليزي تي موم اي فيكتوار pour l'islam ndax bu l'islam amé victoire au service de l'imam al-mahdi ajallahu ta'ala farajou sharif doom adama am jam souf am jam ñi nek ci souf doom adama ak leneen ba ci xorondom bi dox furmi da fay am jam lool motax kep ku nek fi khidmat maulana sahib al-asr wa zaman dañ ko wara jappale ku gis jëm ji da nga wara bu fekke ni yalla leral na sa xol may la jam ka xam xamé ragné té yonentou bi tong itel la ak ahlul bayt alayhim salam da nga botu ci gannaawam ndax bo démé tout da nga xam ko ci botu da nga muccu ñu ñaan yalla ko yalla jammal jammal ko ci lepp lu mu soxla loola am jamm yalla yalla jox loola jamm ndax ci loolu lay amé jamm mom bi haqq muhammad ali muhammad néna mi ngi gëreem ñepp di sant ñepp waye mi ngi ndokkel ñepp goor ak jigen mak ak ndaw ci bis bi nga xamni bisu fet la bu yalla jox juliti yalla jox jamam yim beug lol te jamam yoy ñu beug lol moy shiatu ali muhammad moy yeen ñi tok neena mi ngi leen di ndokkel kenn ku nek di la ñaanal jam nak jam ju bare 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 sa bu wété guti ci yeen lay nek ndax ñun ñoy an jabotam neena shiatu ali muhammad ñi boole seen bok ci muzahif ñoo ñuy an jabotam bu ñaan ñoo ñu ñoy bopam ñoo ñoy bopam ba ñom lay ñaanal nena mi ngi encourager ñepp nak di ñu encourager di ñaax ñepp ñu gëna gor gor gëna japp ta baña bayyi gëna am confiance ci liñ yalla dik nena nañ am confiance ci yalla yalla mo ñu dik dimbal kep ku nekk ci yoon wi yalla da la dimbal inshallah ne nañ and ak mom nañu bokku nañu muñ ta dox inshallah ndax yalla mo ni won wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin devoir la ci man yalla war war la ci man yalla ma jappale mu'min yi nga xamni gem nañu wilayatu amil mu'minin ali ibn abi talib alayhi salam neena mi ngi ñaan ñepp yalla nañ ko yalla defal fetu jamm ñu fetu ko ci jamm yalla fajj soxla yépp yalla fajj febar yépp yalla yalla defal ñepp jamm neena bi haqq muhammad wa ali muhammad مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين آمين يا رب اهدنا الصراط المستقيم آمين يا رب صراط الذين أنعمت عليهم آمين يا رب غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين يا رب اللهم صل على محمد وآل محمد آمين اللهم إني أتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة وأهل بيته الذين اخترتهم على علم العالمين اللهم لينني صعوبتها وحزنتها واكفني شرها فإنك الكافي المعافي والغالب القاهر بسم الله الرحمن الرحيم
اللهم صل على محمد وعلى محمد. اللهم إني أتوجه إليك بنبيك نبيا وأهل بيته الذين اخترتهم على علمنا والعالمين. اللهم لين لي صعوبتها وحزنتها واكفر لي شرها فإنك الكافي المعافي والغالب القاهر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آمين يا رب. اللهم إني أتوجه إليك بنبيك نبي الرحمة وأهل بيته الذين اخترتهم على علمنا والعالمين. اللهم لين لي صعوبتها وحزنتها واكفر لي شرها فإنك الكافي المعافي والغالب القاهر. برحمتك يا رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى محمد. ترجمة نانسي قنقر.